asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy bàyyi xel si MB Media amaat nañu mbégte ak contentement bu baax a baax ñëw fii si bis bi nga xamante si ni moo di bis bi ni ñaanal sunu jàmbaar ja jàmbaari l'islam waaye jàmbaar yoonu murit jàmbaari Serigne Saliou muy Serigne Moustapha Saliou ñu koy ñaanal fi nga xamante si moo di si këram gi di si pencum Serigne Souhaïbou Mbacké waaye bu ngeen gisee borom déguisement yu taaru yi macha allah di waa daayira Nooru Daarayni ñu taxaw seen jëwriñ Serigne Mouhamadou Diallo ñu ay jàmbaar yoo xamante si macha allah turu daayira bi nag Serigne Saliou sunu yaakaar moo leen ko tudde woon muy turu màgg Serigne Mouhamadou ñu lay ziar ñu mel ni bu ngeen taxawee si bis bi nga xam moo di bisu Serigne Moustapha Saliou taxaw ngeen si bis bi ngeen war a taxaw ndax ku ni Serigne Moustapha Saliou ni Serigne Saliou Mbacké kon nañu bëggoon a xam ban taxawaay ngeen si am ak ban yëgi ngeen am si xew-xew bi ngeen ko yëgee. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di leen nuyu di ziar mboolem ko fi teew rek rawatina waa Nooru Daarayni waaw bis bi nag comme ni ñu ko ñëpp gisee noonu lañ ko gisee waaye nag da ci am loo xam ne ak naqar la da ci am lu ñu metti lool ndax sëñ bi moom ku ñu bëggoon la bëggoon diine l'islam te bëggoon sëñ bi tamit nekkaloon fi sëñ bi nekk ci sëñ bi ba keroog ba ni mu fi jógee waaye nag bis bi tamit am nañ ci mbégte tamit ci taxaw fii bis bi tey ndax ñun moom Nooru Daarayni bi nga xamante moom moo tax ñu taxaw fi muy liggéey Serigne Saliou te ñun am naa jàpp naa ne lépp loo xam ne liggéey Serigne Saliou muy bànneex muy naqar dañ koy ànd dañ ciy dem ba mu jeex kon moo war a tey suñu teewaay fii nii di ci sant nag bu baax a baax di ko ñaanal tamit moom yàlla yokk leeram te ci taas ñu ci barkeem Serigne Saliou noonu rek lañ gisee bis bi. macha allah am na solo daayira bi mën na ne yàgg na ndax daayira boo xam ne Serigne Saliou moo ko tuddeel boppam Nooru Daarayni jëru sax ñuy laaj at yi ndax xam naa lu gàtt moom làq na fukki at ak lu topp kon taxawaay bi am na solo ñu bëgg a xam wan waxtu ngeen ñëw fi da ngeen fee fanaan ngir waajal bis bi wala da ngeen a xëy ñëw ak daayira bi naka lay doxee daayira la boo xam si ni dafa généralisé fu waay mën a nekk rek bu ci bëggee bokk mën na cee bokk wala daayira bi si koñ bi rek la yem. waa suñ teewaay fi nag ba ñu xëyee si suba lañ fi teew maanaam 6 heures du matin lañ jugoon di programme pour ñëw fii ban fi yegg si 8 heures jot na waaye nag daayira bi tamit comme ni nga ko waxee rek daayira bi nekkul daayira boo xam ne maanaam pour daayira koñ bi kese la dañ koy yaatal fi yëpp maanaam am na fondation tey zone Dakar am na fi zone Touba ak zone Dakar léegi nag daayira bi ñu ngi koy yaatal ñëpp képp koo xam ne bëgg nga cee bokk ñu la koy yaatalal. joxel numéro bi nga xam ne moom nga si boo ñu si wooyee muy 75 336 74 59 336 74 59 loolu moom mooy numéro bi waa daayira Nooru Daarayni DSS3S moom la képp koo xam ne boo jokkoo ak ñun dina la tegal daayira bi ay sarti daayira bi ak ni daayira bi di doxee ndax amaana daayira bi ay ndaw rek ñoo ko jiite waaye nag am na suñuy jëwri ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon mu mel ni tamit ci soxna yi ndax amaana ki jiite soxna yi mooy soxna ñanga moom moo nekk moom ci mag yi ba daayira bi la bokkoon kon depuis 2014 ba depuis 2007 ba léegi loolu day caaxaan yàgg na kon amaana daayira bi tey ñi si taxaw ñëpp lu yàgg la kon nag si amaana sin bi tamit moom moo téyel boppam daayira ba tey daayira bi àgg fii tey jii nii ñu ngi ñaan yàlla nag daayira bi gën a avancé gën a kawe muy fépp foo xamante ne ñu ngi koy dégg daayira bu mag rek ñu dégg fa daayira Nooru Daarayni boobu gis-gis boobu lañ ci am te loolu tamit moom lañ ci bëgg ñoo ngi koy ñaan nag sëñ bi mu jàppale ñu si loolu noonu bu baax a baax mu ñaanal ñu si ngir mu ñaanal si daayira bi lépp loo xamante ne rek lu ñuy liggéeyal sëñ bi la bu ñu si kenn jiitu loolu rek lañ koy ñaan waaw. jërëjëf sëñ Mouhamadou Diallo ci kàddu yi matale na kon xam naa dañ jàll si soxna yi. ayca ba tey mbokk yi ñu ngi fi si daayira Nooru Daarayni taxaw ak ki nga xam ne moo di soxna ñanga di yaay faal boo xam macha allah boo ko gisee rek xam ne sëriñ bi rek moo ko ñor moo jiite soxna yi ñu fas yéene koo dénk sunu micro daayira bi nan lay doxee sa diggante ak soxna yi comme que yaa leen jiite ak nekkinu ak soxna yi sa dëgg-dëgg loolu lañ bëgg nga indi nu si ay leer ndax ku ne xam na ne ay tuut tànk ak jigéen xaw na noo naqaree jiite tuuti waaye ku gis ni ngeen mel rek xam ni xol yi xalaat yëpp jàpp naa ne benn la ñu bëgg ginnaaw boo présenté woon ñi lay seetaan nga wax nu naka ngeen di nekk si daayira bi yéen. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal Serigne Moustapha Saliou mi nga xamante ne moo fi bàyyi ko yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou yàlla guddal fanam te wéral ay cëram waaw bu ko defee daayira bi moom nu muy doxee yombul comme ñun ay ndaw lañ te dañoo jóg li liggéeyal sëñ bi te liggéeyal sëñ bi rek moo ñu ñor ku ci nekk nag xam nga ni daayira bi di doxee ndax balaa ngay dugg si dinañ la wax ni muy doxee dinañ la teg si yoon am nañ ay ndaw yoo xamante ne boo bëggee dugg si dinañ la reeralal yëpp saatu daayira bi nu muy demee yëpp dinañ la ko reeralal nga xam ne jigéen ñi ñun ñëpp macha allah benn lañ ndax ñun wéetuñu ci am nañ ci ñu ciy jàppale ñun ñëpp benn lañ daayira bi moom nu muy doxee ñun ñëpp xam nañ ko
mooy jub ak jubbanti teel a ñëw daayira te liñ lay sas nga di ko joxe boo ñëwee daayira tamit sart yi ñu la jox ci biir daayira bi tamit nga di ko jëfee lii rek mooy sartu daayira bi bu cotisation jotee nga joxe ko. macha allah soxna Ñanga loolu am na solo waaye bu ma xoolee sama ginnaaw damay gis ni ay jigéen lañ waaye ay ndaw def si bëri lool te ku si xayma seen i at moom boo moytuwut ñu fi fekk dunduk sëriñ bi ñu néew lay doon wala ban koy fekk tamit ay tout tànk lan kon ñooñu naka ngeen def ban ñoom ñu am xelu dugg si daayira bi di liggéey bu am solo bi loolu lan bëggoon nga indi si ay leeral ndax si ñi jiitu la wala daal dañoo gis daayira bi ci war fakal la. waaw daayira bi biñ koy sas ak bi sëñ bi di nelaw benn la ndax man mii di wax ak yow sax sëñ bi wax dëgg yàlla xaw ma si dara mosuñu sax dem siyaare ji ko fekk ko fi man daanaka damay xàmmee rek tombeek moom muy wàññeeku di nelaw nga xam ne kon maanaam bëgg gi moom lu yàlla def ci ñun la rek waaye nekkul ni maanaam dañ koo xam bu dul ci photo lañ koy gis nii ak ci nataal yi waaye sëñ bi moom xamuñu ci moom dara sëñ Cheikh Saliou na siyaare ji nañ ko ba taayi moom gone yi ngay gis nii tout tànk yu bari dañoo ñëw rek fekk fi daayira bi bëgg ko ñii seeni yaay ñoo ci bokkoon ñii seen ay mag génn nekkatuñ fi ñoom ñu ñëw remplacer leen bokk ci daayira bi waaye kenn koo xamante ni fekke nga dara si sëñ bi ci daayira bi suñu daayira bi amul kenn koo xamante ne fekke nga leen ci sëñ bi lu dul sëñ Cheikh Saliou moom lañ xam moom la ñuy jébbal suñu aadee moom lañ miin suñ ñëwee moo ñuy jox ay teraanga moo ñu jox lépp wax dëgg yàlla waaye sëñ bi moom yàlla daal moo xam lu muy def te sëñ bi tamit yàlla moo ko dugal ci xolu xale yi ndax sëñ Saliou ku ko gis xam ne moom daa bëggoon ndaw ñi ndax moo waxoon li Serigne Touba waxoon jox leen ma mag ndaw ñi ma def li sama baay defoon ca mag ña loolu rek yaakaar naa mooy firnde ji kon ndawi sëñ Saliou moom ñëpp xam nañ ni ku ko wax doo ci génne nooru daare ni jërëjëf lan ngay tàggoo ak mbokk yi lay seetaan. waaw xanaa di jaajëfal rek si internet bi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di waxaat ni sëñ Moustapha Saliou ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla yokk ay reenam te tax ñu ci barkeem di ñaanal bu baax tamit sëñ Cheikh Saliou yàlla guddal fanam te wéral ay cëram mu yàgg fi ci suñu kanam yàgg ñaa gunge di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu ngi ñaan nag suñ daayira bii yal na ci Serigne Saliou teg loxo li ñu man ren yal na ñu man lu ko ëpp bu déwénee te lu mel nii nag ñoo ngi ñaan yal na fi gëj ci barke Serigne Saliou loolu la. jërëjëf soxna Ñanga loolu am na solo sañu nu ni yàlla bu mu fi amati waaye sañ nañ ni yàlla na fi gëj ci barke Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacké sunu yaakaar kaddu yu am solo yooyu soxna Ñanga la daayira nooru daaray ni la di daayira boo xam Serigne Saliou moo ko duppeel boppam nooru daaray ni ndaw ñaa ngi nii ñoo ko gisandoo macha allah bëgg sëriñ bi ba jeex si tàkk waaye mën na ni ñi si jamonoonteeg sëriñ bu dee am na ñu néew la bu dee am na si nag laa wax ñu néew la waaye bëgg nag moom su borom moo koy def kon yàlla na yàlla defal tawfeex ak tey si defal leen sàmmix naa waa tax naa barke Serigne Saliou jërë ngeen jëf